Gaay de bama ne le motif tak Instagram gaay c'est tan demb xala xamo Cheikh Ahmed rew mi man mako mom say bu ko beugé téy ni la koy def yaangi dig mais dafa am yenn yo xamni ni amul sas ba daan ko won bayyi tak ko a côté ndax dafa am ci yoon buma nek mais yow ya tax tay may def li man suma woté nit ñi dañu ñew salam aleikum la wax ko yu Cheikh Ahmed ci Instagram c'est tan 1 minute la ko tal ñaata fa nekkon 2000 personnes 1 minute 1 minute ben minute 2000 ñepp di sétan eh ko yaangi sama telegram de adama boss 2 bu ngeen duggé sama passe tiktok bi amna ben escanner buma len ci defal digi ni tek sen téléphone ci caméra bi rek dem yegg ci koya gis koyu gatti and la buri ngay jaay yor koyu nduti gis nga Cheikh Ahmed bamuy def vidéo bi gaay yakarlu won dañ ci jotté bamuy def vidéo di alerte nan amna vidéo xalatul won de vidéo bi dina yex ci jout légui nak ma nglay expliquer rek ni vidéo bi ñëwé vidéo bi bamu koy def vidéo bi ba koy Cheikh Ahmed di def di arrêté nan deglu vidéo bi bu baax yimi ci jam man de bañ ci jam waye nak ngir amna bima nekké won Sénégal ben jigen dafa ñewon suma kër vidéo ma jël vidéo yi yoné mako dembu maga tok ne buma gisse ak sama bir bu reuy bi lolou kala de djel video bi yone mako ni ba pare bayima ci bir yeen nante ne kam len ne djel video serigne sa su ne man da genn ba muy wax video bi dan yorna video le motif day waja genn yakar wona dina ci jot dedet da don nap boy bi bal mo wax len ka bi ni mu deme la tout ça Cheikh Ahmed Cissé da ko don tital neko xam nga dafa gennon di dul neena dafa am xalé bu jigen bu yor le motif ak da ko porter plainte mu dem ci procureur ñu tej ko 5 ans ba paré amane ko xaliss day dul la tout ça xalé bu jigen bi plainte nañ ko de wuy ji na procureur de mais ba mu yeggé procureur da ko bayyi waat mu ñibbi parce que xamna jiko Cheikh Ahmed Cissé lolo ko metti won ba mu genn mom Cheikh Ahmed di saga procureur xalé bu jigen bi kenn tejuko 2 ans du deug kenn tejul xalé bu jigen bi 2 ans day fet xalé bu jigen bi limu yor ci ay vidéo Cheikh Ahmed Cissé bu fuité bo bari mom ba mu yeggé da du ko deglu sibé da du ko wo deglu ko procureur libéré ko mu dem ñu nangu téléphoneam ba tay téléphoneam ni mi ngi ci gendarmerie mais vidéo yi mo fuité bu yagg vidéo yi mo fuité bu yagg xalé bu jigen bi téléphoneam mi ngi ci cybercriminalité kenn du ko def dara procureur le guen Cheikh Ahmed Cissé di saga diko wax lu ñaaw kenn modulu ko dara Cheikh Ahmed ñi nga toroxal mo bari yow doomu xaram bu toj sa ciotu day ga gay amna ben xalé bu jigen princesse Diara la tuddu
SS Diara mois de mai Cheikh Ahmed Cissé dafa defone live mune day jappale jigen ji day dimbali jigen ji Diara ne ko djelma mu djel ko mu expliquer situation ci kanamu sénégalais yépp Cheikh Ahmed Cissé ne dakoy jappale dadi wo pap djouf mune joxe na 500 000 mo iliman la mune joxe na dara mo diw ak diw mune joxe na dara ba khalis bi mat ci 5 millions Cheikh Ahmed Cissé lek khalis bi ba paré nak vocal ndaw ci diko saga day princesse Diara ki limu def lepp khalis bi batay mi ngi ci mom nan deglu vocal bi akale bu jigen bi ma doga ñewat ci koy yi manam ma yok ci ni yow princesse Diara do laal deureum ta dara du ci xew dara du ci genn te bis bu waxtu tontu joté ma tontu nga xamné mëna wax dëkk dëkk ak xam limi def mo cheikh Ahmed Cissé it's not like dama xey rek na serigne nante yi te bo man xala fu ma amé njëriñ rek bo man angilé mo fa nekkut su kali waxé ba paré na la jima njëriñ man ma ngi suma rukh heure bi man nexé la ci tontu mais ma ngi sétane ma ngi gis lepp merci beaucoup jotalel mako lolu nako duma tontu duma justifier duma leral duma fay te dara lu xew te jotna xaliss lek nako manam dajale na lepp bam passé 5 dem ba 11 millions ma lek ko tontu dara lu xew jara na nga def man la serigne nani tay cheikh ahmed tissé wala ñuy di la ziar way bi nga ñëwoon suma live wax li nga doon wax yépp ma jël suma propre téléphone man woo suma nit yi ma neex laaj leen li ma neex ñu def la leen neex mu neex ma man xaalis bi du 3,500,000 de ñi ma tuddoon 5 millions la war a doon dafa am ñeneen ñi ci yokk mu dem ba doon 11 millions lépp tejee suma loxo man ma cee def li ma neex ne ma neexee heure bi ma neexee li daal noonu ma annoncé la ko comme ça nga yokk ko ci sa waxtaan mu gën a yaatu te ba bis bi wax ci di am njëriñ nga del si waat ci man wax ma ma yóbbante waale la ci suma doomu ndey kale ne ko duma yónnee vidi audio di ko supprimer parce que balaa may audio damay mesurer lan laa war a wax ñaf ci code ne ko man may tontu heure bi ma neex di tontu na ma neexee te bu ma tontoo rek dëkk bi yëngu yow de moo doo yëngal dëkk bi wax man wax sa koy bi kay yëngal dëkk bi fi mu doon nii rappelé ko na ko man la cheikh boo laay fa tee kay waxal sa koy salaamaaleykum sëñ bi maa ngi lay ziar di la delloo ziar bu baax a baax man maa dem si live bi wax loolu noonu yëpp parce que lii boo ko njëkkee woon tey jii loolu lépp du ci am yaa ngi dégg mu nekk 5 millions mu nekk 1 million mu nekk 20 millions yëpp amul solo parce que mënoon nga ma ko teeloon wax yaa ngi dégg message naa la vocal naa la bëgguma la woon di la woo pour bañ di la déranger bi ma toogee yëpp di la déglu man nit ku tey laa nit ko tey laa wallahi dama toog ci la xaar di la déglu du xawma te man à chaque fois damay gis say statut man tey jii su ma demee bay ñëw di la vocal bay dugg sa live mosuma man internet mosuma cee nekk ci dugg wala may wanewu mais dafa fekk ma am confiance ci yow gis li ngay waxtaan ak nit ñi xale jigéen yi am souffrance ñëw di wax ak yow nga la ñuy dëfal dama bëggoon ku ma dëfal parce que awma courage wala force gel bi daa dugg ci live Cheikh Ahmed Cissé nettali histoire am ak li ko dal ñëpp yërëm ko Cheikh Ahmed ne ko da koy jàppale da koy ketal woo Pape Diouf mu dugal 500 000 Iliman Lam 500 000 keneen ak keneen 500 000 ba xaalis bi dajale ba mu mat ñu war cee dimbali ndaw si Cheikh Ahmed lekk xaalis bi toog ci ndaw si jotul dërëm Princesse Diara mooy wax nii mooy vocal yi ma leen tegal dafa dajale xaalis bi ba xaalis bu bëri mu lekk ko ndaw si jotul dara ñëpp la woon ak ban jox ko xaalis ñëpp dugal woon na Pape Diouf direct ñëpp joxe nan Cheikh Ahmed tëdd ci xaalis bi lekk ko léegi yow nga foog ne loolu dina la jig yàlla say koy rek la la war a fayee koy yu gàtt non man Cheikh Ahmed man sama koy yi lu mu ndaw non mais yow sama koy yi bu ko dul sax moo la ëppale yow sa koy yi pour ñu gis que sa problème la
naka jigen nan ngay amé wèn xolén wèn yi cheikh ahmed ya tocc ciottu nay ana wèn yi yow gor gu tol na yow do mo kharam ji am serign yow gor jigen ga dun ko wéddi cheikh ahmed gor lu mi doye wèn gor lan lay doye ay wèn li mel nakuy nampal ay ñay ya tocc ciottu nay way cheikh bi borom adda la bur yi loy doye ay wèn be wèn pour jigen la pour sama jabar ji la wèn loy daye wèn yow wala na di ma ci sawé di yow ya tocc sa lefal day ak sa sawé di wacc gor di gor wara ciéné gor yalla deugër ay poitre ay wèn yi lag ba net lefal nak ya xolli sa jobu day naka gor ak sa xewet doomu kharab ji rubi doye wet cheikh ahmed yalla la wer parce que jiga toroxal ci doomu adama yi mo bari ci senegal mais nak len rek moma xawa dépasser man yakaron na ne man sama jëmi bop kuy jaay ay andala buri di reyel ay koy diko digilé pour man sa koy yi boko dalé courant day couper wala day tolok digënta jabnaajo ak keur momar sar mais koy yo xamné ci ni koyu sen way yi saxako upp man dama rous koyu cheikh ahmed cissé yi gis ngeen ko yeen and la bour yi fu muy jaar wala ci sa tour gi koy rof cheikh ahmed ak doomu adama yi mo la dal ak vivian bi ya gisé masali adamo califone ak ñeneen ñoo yaq seen vie bir senegal bo lo yobé sa koy yi tay genn dama la yërem sax ga tek sa dënd ndaysaan langal say wét mo wax bu na ndaw ci kay tok fi fu mi tok pour nga kat ko ndaw ci paré na ci yow da la sibi ba nga set taxaw jakar lok yow vidéo sa lefal day ga nan kay tok di do mu xalam ji caga bu ubbi sa lefal day bi caga bu kat sa data day bi yow yaay jigni ji caga yaay wër di katata ñu lay filmé yaay doomu kharam ndaw si nak yodé wu ben vidéo dé ay vidéo la bo yodé damay demat instagram légui am buma brancé wat du mom momako yodé sax bala mo dugg mom dama ko lijeenti damay demat instagram légui adama bo sey dé gëri bala ka da demb ci sa koy bu ndaw bi benen la leen di joxat benen tour légui les gaay inshallah rabbi légi nak damay dougal califone sall bu barkelu faawu dougal califone nak mu jël walam parce que tamit califone sall faawu dougu jël walam califone sall faawu jël walam kali faawu jël walam bala ma jëwat barkelul gaaw barkelul bala kale yow barkelul debbulo waaw adamo alhamdulillah ma ngi lay siar di nuyu ñu ñi setan yeb di contane bu baakha ba xaba kam luma len waxo rek cheikh ahmed cissé jur ko yakum data la jur ko yakum bojala ndax bo ne andala buri ngay jaay yoro ciutu bu ndaw koy bo xamne ken xamul lu mel tuti melni koy lire ngay sosal ay gor tuumal ay gor di wax lo xamne dara du ci deug daf sa collation dem ba États-Unis di wax lo xamne Vivian Toñu la domum Toñu la Calife Toñu la Gambie Toñu la nga tocc sa ciotu nday wara régler Gambie defoko di sosal ay gor dañu Dakar sa nday beuk ndar kamba te deg na lamu te fi du benn bi rek de des na yu bere yaw nak soko sax tay dina duggu nako jël wa degguluma andala buri bi la wax de kuy ja andala buri ke adamo sa koy bi warta ndaw dafa wara wa lolo ma jaxale wa ki Dakar nday yow ya ko defal defal nday andala buri kay bu ko jay waro yore ciutu koy bu ngand nday nga waro gu yore bu gudd fam bi dala woyedulo nakhla melni kuy wuy appel foko wuyul appel sa ta ta koy la soxla won gene nako wonen nagn ko adna yeb gis nagn ko yow amato lo yengal senegal lo yengal sa koy be def buzz su ciutu bu ndaw yoro koy bu bax jeex na debbulo kontan na lo ya ko te dejo nday
jeureu ñu sama xarit bi les colonel bab ci ñewal après fatou dia ñew mo bayyi kali mu doxal colonel machallah manam man ziar na la adamo ki il faut ñu barkelu ci parce que ki jëfëm ju ñaaw rek la ko suñu borom fay ki doon xaram deug deug te xam nga li neex ci mbiri moy kani manam limu doon arnaqué nit ñi loolu ko yalla wër won ni ko produit bi ngay jaay dara baxu ci ndax ku xol ciuciom yi duma ne sax koy ki ciuci la yor li mu yor ni nga xam ni wax deug fa yalla produit yi muy jaay dara baxu ci mais nak dafa laal ay laalaké fekk ñi gëna bax sénégal jël leen di leen taf di yaq der di uñi seeni sutura xamoon na ni li dina ko dal barki demb problème xaliss bi la te xaliss bobu nak nañ leen ko top ba mu seuss na jox fambi xalissam doomu xaram la ak koyam yu ndaw man dal falay yam ki yalla ko wër daw doxal dama don barki ko la la jere jox fatou dia jambien people bismillah assalamu alaykum adama xoda fatou ma ngi jere jeuf yalla na len yalla fay yalla gudal sen fan jere jeuf fani yeb ñu ngi nekk ci affaire Ahmed Cissé du tay de waye leena ben message la bëgg gëné rek adama pour ñepp ñu dégluma képp ko xamné adama mus ay ki Ahmed Cissé mus na ko toroxal nama inbox lutax mané mu inbox ma moy ben ci xalé bu jigen bi mu wara jox xaaliss joxagut ko adama tay ci live bi la ko wa Ahmed Cissé barké alquranul karim suñ ko dugaluté wat kasso rek ñun suñ dugaluté Ahmed Cissé kasso wat rek nga néma né nga oyé ma xaj yeen ñepp ñu nekk TikTok yeb nañ ma oyé xaj pour Ahmed Cissé leppal lum mun rek tegal tek nañ ko ci table bi leppal lu muy def ni muy naxé nit ñi li muy wax fenam yu muy def ak ni muy utiliser xel nit ñi adamo Ahmed Cissé ñun ñoko gina smart ñoko gina intelligent ñoko gina xam Ahmed Cissé ki xam nañ dañ ko xam ba jéxal xalé bi nak bim utal xaaliss ba paré utal ko xaaliss ba paré mu jël xaaliss bi diko ko yoni mo xam lek nako wala lekuko nañu xalé bobu nonu reach out wala ngeen jox ñu numéro xalé bobu paré nañ té joxé nañ lo xamné lool yépp bolé nañ ko ci muy vivial miya gisé ak képp ko xamné Ahmed Cissé toroxal nako rek barké alquranul karim té nga bëgg nga bokk ci case bobu nonu bir amérique la leen wax dé ñu am doolé fa nekk té Ahmed Cissé mi barké alquranul karim dafa dess ci ñum toroxal ñu né dédét waye képp ku nga xamné Ahmed Cissé toroxal nako waw rek nga ñoo wax rek waw sa waw rek lañ soxla ñu boolé la ci file bobu boolé la ci case bobu suñu jaralé né yow da nga wara dem amérique wa déklu ma rek suñu jaralé né koku dafa wara dem amérique dem testify dinañ la fayal pass nga dem ba amérique bobu nga tek testify ma ngi len di ñaan yépp lañ soxla ñun Ahmed Cissé duñ ko bay xolal ki amul koy ciuciu la amé ciuciom gi xolal nenam yi sañu oppa ciuciom bi nenam yi neni ciuciu ba nga tege ci doon neni nenam yi waram bay neni ya nga ponkal be di conteneur neni ko conteneur mais bo ciuciu ba yow ki regon nen kay ak won ni yar nen nit di yar koy nit di yar ciuciu mo muy gay anda abou ne fa fatou dia gor du mi amé ay wèn ni moma jaxal wèn billahi walay talay ola ki melni kuy nampal mbam han ki melni kuy nampal nak yore ciuciu an neni tok ci ko ciuciu bi tok ci ko neni melni conteneur han ki neni conteneur la am han yo ni wara am ciuciu bi koy gi mu na duga yo koy gi dugut koy gi taxaw ci ko tege ci ko neni han ki amut ciuciu ko amut koy ta ciuciu la am fatou tegal fof sa baram bul wacc xaral toti califan del kaddu bi le 13 suba 14 moy indépendance bu France mais ñi Ahmed Cissé don to ñep tay moy sen indépendance yalla sunu borom mo haratul ba yowmal khiyam yalla tay gi jaratul yonu yara yalla ci autoroute APS bi lay jaar vite fait doomu adama lolé ba rek lañ lay fay bu doon bax nga leble doomu adamay fay la bax waye bu de bon nga leble doomu adamay dinañ la fay bon ba nga xamne yow du yow rek ya yore bon xam nga ni bu fekke ñom califon doomu dalifor yi doomu ghetto yi boy yi nga xamne dañu patcheru jaay telephone koskalu nek ab Dakar sonu dawal saret dawal taxi dawal camion nandi te plein yow nga jige fele nek wacc bes bëgg tuddé sa bop sëriñ nandi tay fekk yo xamone ab ngaax ka nga ban ya gëna sëriñ ngaax kay yalla du nit sa way dafa ciëpelu té fan yi dafa sentir day gis nak ma ngi doga gëm na nek sa way day gis
Fanny dafa sentir que l'homotifam bi day guen mo da Fanny yep mo don wut la paix ak califon. Fanny yep da don wut la paix ak califon. Bu ngeen set lo live ami legi sagatuma bu tege musique na wolen ma califon way kérok mu ñew duggu sama live mbeus dem def vidéo nan califon ak cheikh bi genn len ci tiofel la mbeus wo ma ne ma sa way jëm leena jubo ñu def jubo international parce que bobu ci liste xaram won na ko sa tatu neeni dina genn te ci califon lay jaar vidéo bi tay ku ci jot ci man loxo joté yeen ñep xam ngeen lool ba ci El Capo Adamo de Boss sama compte bu mag bi demb non lañ ko tejé pour 7 jours mais daf mako jaral 5 heures du matin la live man mi tejé mu mako waaw dogu wala yenn yalla bu ma dog tay dama ko dugal dama dugal wow. Tej suma benen account bi tej mi tej nek pour mo meuna tay def live fatou xam nga lu gëna neex dañ koy estati whatsapp ay nit ne yonne mako nga yonne ko affaire bi transfert ñepp ko am senegal fu mu toll ni lo rek lañ soxla won pour mu xamne senegalais yi dañoo genn ci mom dañ ko jeppi gis nga bu doon yoon bu ñeek bu mu nekkon yoon bu baax tay li bu ko dalé ñun ñep day gay gis ñu saga suñu nday fi ne sutural le nit mais gis nga tay kenn saga ñu ñep ngi retane ñep ngi naan ñaw motax def lu baax rek am solo nga ñew japp ben momo dien bo xamne wey kat la muy représenter senegal partout lu mu wey mu neex même bu doon dafa ray nit nga war ko sutural ñun ñu bañ ko yek rawati na momo dien dafa sayon ba tass ñep xamnañ ne goor am nga droit tak soxna ngeen tass lepp lu fa ñaaw teeleen ko seen biir kenn bañ xam momo dien waxul soxnaam waxul mom mu ñew naan may nandite bi commencé tari di fen rek di yaq der lan la ko momo def parce que dañ ko fay xaliss mu jeki jeki joge fele ñep xamnañ clara théâtre ngeen di gis ay bété bété wala lenen lolu yep mo koy produire sénégalais di sétane yoy di contane sen bir xol liggéey rek la jigen bobu xam ken musul xam clara lu ñak fayda ci bir sénégal mu japp clara ni clara ne di ko sosal di ko fenal clara bu sango ba set ñaan yalla suñu borom ne atema ki nañ wante deug ak dafa sew te koku chrétien la chrétien yi duñu togn yow nga nek julit ngay togn suñu mbokk chrétien yi motax yalla won na la tay clara amna ndam te mom du genné audio clara du genné vidéo fu clara di saga du genné fu clara di xasse nit benen bit mu ñew ci ay massali même massali tay bu doon laal na jigen muy papa muy lepp woko ci souf ne ko jémal del sa dom dedet nga ñew andi ko ci pench bi pour rek jém ko wër pour am ci deureum di santage benen bi fi nga tok def vidéo nan adamo waruñu ko nawlo parce que ay tatou nen mo ngi internet hey ya nga yor sa conteneur di lijeenti kessu jambour ñew nak aduna yeb tok mu nan califon ndialo kat la kat rek lay def waaw kat rek mais rek ak koy bu baax bañu kat gi mais na nga fegg yar sun lu bu baax légi nak il faut que porte plainte mom andala bourem yey nen la ko me nen ba paré touti koyam nga patu fofu la dem mayma touti waxtan bi dina neex tay dama bëgg ñu def appel ñu def plainte collectif ci procureur de la république bép nit bu andala bour bi ahmed cissé jaayon la arnak la won ya gonna len wax ni ka andala bour bi du def effet ngeen ni may wéd nan califan da nga soxor andala bour bi defaruko atote bi la doon jënd Côte d'Ivoire mu ñew mu changer tour bi nan andala bouri il de rek mu fat nit ñi sama andala bouri yorna buy doufal yorna buy patalo yorna buy reylo dafa arnaquer doomu adamay lolu kenn du ko ko bayal il faut justice def ligene kep ko xamne mus nga jënd andala bouri juromi junni te muy jar juromi témèr dugalal sa plainte collectif ñu xamne ab nakkat la arnaque la parce que tay vidéo bi ñep gis ko yu ahmed cissé bi comme sidem xawma da xam ngeen sidem nit ñi sax dinañu gis ab koy xalé bu jongo gut sax ñu ne yow tel nga reey li di te magogo neex ahmed cissé mu ngi tok te fatou lu gëna neex ahmed cissé dafa tok ne sama talibé yi bu vidéo bi génné sama biir bi waro won wax sama biir bi sa biir reeyul grawul sa ciusu bi nga waron wax non wéni la wala gor lu mi yoré ngeen mëna ko ñu xam lu ñuy gay